dal liggey bi ñu ñewon def doon ñu ci all bi nga xamanteni ñaari way dencenté nañ ñoo xamanteni neena bo di liggey def leen liggey bu bon am war na tay ci ñu ñoo ñu gën ci tax liggey bi ñu defon seen digënté ñom ñaar waaw xat bi leen dal ñu mëna amaat jàpp xamne ñoo gi melni ñom ñaar safara ak chance waaw inshallah rek ci katan yalla sa gam liggey lu bi nak mom liggey bi inshallah rek dana tax ci katan yalla ba kenn ku ci nek ci ñom ñaar ñu melat nan mela won comme bani doga sey inshallah rek ci katan yalla jere gene mo ñewon ak yeen ci don deggal yeen ci mission tayam bi rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñoo dikkat ak yeen ci ki nga xamne moy mara bu mag bi muy serigne jibril fay di nuyu mbokk internet yépp di ñu suivre ci la télévision jibril fay ñoo ngi leen di bëgg di leen xaar té di leen waxaat ni jibril fay lañ sét ci wax muy mara bi nga xamne nak ci katunu yalla la lay wax da faj té du ci bolé ak wax lu dul bayilat suñu borom té fajam bi ñi ci gis li nga xamne modi firné di leen jibril fay ñoo ngi leen nuyu di la xaar té di la wax nak nga def waaw ñu sant bu baax baax ñoo lay fay nuyu bu baax di sant ak yalla bu baax di sant serigne touba di ñaan tawfiq ak xewal baax baax waaw jorine jibrine ñum ñew ci li nga xamne ni mom lañ defé won ci Allah ba nga xamne moy deddelé liggé ñu bëggona xam loolu manam walum deddelé liggé ñu ñuy def ba total ko ak li nga xamne moy tajal ko waaw loolu mom bi ñu gëjju won non ci Allah bi mom nit la ko xamanteni dañ ko liggé deddelé ko am borom kërëm top lu toll ñetti wër woowu ko waxut ak mom digënté wax xamal ci luma nek demone nak don ko togn ay si katal yalla nek na lo xamanteni mom buñ ci jëlé ba utiliser ko ci digënté ci ginaa bo bo dé seen ñaar yéré si katal yalla mo kum mëna don ci aduna rek mo xam dañ da liggé mo xam lu mëna don rek digi mu mëna don ci aduna def ko do xara digé bi buñ la ko liggé si katal yalla mom bis ko ko wax ak liggey bo sun liggey bi tak la liggey ñu ci Allah bi tak la dina am ak jamm ak borom kërëm bepp liggey bu ko mësa def ta liggey bi ci gëna yéme moy képp ko xamanteni dugati leen ci la liggey da la mel comme ni gëna am na lool moy ci gëna yéme ndax am na doom adam nga japp ñaari nit liggey leen ba lu melni ku gisante ak sa morom melni kuy bëgg dé lool baaxul ñun nak sa sa nek dañ koy wax kep ko xamanteni ya nga ñew deddel ay nit taxlaaju bo ñew ci ñun duñu liggéey lool ñun duñu liggéey bu baax manam di yaq nit wala def lo nit loolu ñu ko def donte nak mën nañ def lo nit mën nañ def lu ray nit waaye duñ ko def suñu liggéey dañ ci sét suñu borom lo xamanteni dana jubole ay nit dana jëmele nit kanamam dana hippi nit ci dana ko may bay rek ci walu xewalam walu atna ci walu lañu dox ay képp ko xamanteni nak jafé yoy am na ci yow muy walu liggéey yu bon wala xex bo xamanteni dafa am ci yow bo ñëw ci ñun ci katal yalla da lañ ko jëdil ci station manam bo ñu bo ad yow sa kër mom loolu dula taw insha allah rabbi loolu daal lañ dawon liggéey ji won ko tay di fatali wat ñepp nak képp ko xamanteni bëgg di am suñu vidéo diko sétal da lay abonné ci suñu chaîne YouTube bi serigne jibril fay borom tawfiq boko tapé rek inshallah rek di nga gis vidéo yi am solo yi ñu dugal bo ñu ci poser question tamit dinañ la ci laaj wax la nan ak nan la aw li ñaan ñepp nañu abonné ci suñu chaîne YouTube bi inshallah rek a mom non la démé ma ngi fatali wat ñepp tamit sarax bi nga xamanteni diglé won mako diko diglé wat nit ñi def ko baay xel non la démé muy saraxu ceeb bi ak dugub bi ak saabu bi nako ñepp def ñu ko defé inshallah rew ñu dana am jamm ak les dara am jamm baaxa baax non la démé jerejeuf jibrin fayam non moy mara bi nga xamné nak ñew fi ngir dimbali jamm yalla yi te di len defal ta yalla rek tax ku bëgga jox ak jibrin fay da ngay jël numéro téléphone bi ma lay bëgga jox ante di la ko bamtu watal sa su ne rek moy kon niñ leen koy waxé ah numéro bi moy 77 200 296
44 03 77 296 44 03. Lool moy numéro bi nga xamné moy Djibril Faye. Bo ci WhatsAppam sax mom la, té képp ku am aajo ko bëgg mu fajal lako, boko wowe téléphone ci carte ñu Yalla dina ci waxtaan ak yow, waxlu ci ak yow. Kon nak mbokk yi ñu lay ñuy dox dig dajé ak benen vidéo ak benen fan, té di leen wax tamit ngeen daw ci li nga xamné ni modi Instagram ba mo nga fa, ba ci Facebook bi lepp en direct lañ koy défé fofa. Kon nak ñu lay ñuy dox dig dajé ci benen vidéo benen fan.